sëñ Tuubaa moom dañ fa daa yëmul fenn. sëñ Tuubaa moom dañ fa daa yëmul fenn. Muharram jub si na niir yi ngëneel yi yegsi na te su tawee ci àdduna képp ko bay am lu bari bii bis la seex ji li ganee dunyaa ñu naa janta nga ne keroog la seex Bamba wonee njëggal gu rëy lil basari bisub keroog la diine bég ngir am na gan gu jare yëg kook fu mu nekk lépp jag fadlan minal mu basari seex ji li it loola la jëf lislaam ji naa ko jërë jëf asharta lii mina saraf maa xaada nii lil basari gis naa ni yow mii dëggu nga gis naa ni yow mii dëddu nga gis naa ni yow mii sunna nga sa kem fi man mii du bari sunna nga def say xarakaat te def ko it say sakanaat moo tax nga am ci xasanaat maa raaxa kulla samari topp nga jéegoy Bamba ya niru ko mboolem jikko ya lii tax nga làq kawe ya min xaadirin muqtadiri yàlla tawal niiru ngërëm ci say xujiréeg waa këram ak fu ñu fi màggale bisim bi jaahi sayxil akbari. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki jullit yi bokki taalibe yi jëlewaat nañ ndigal ci Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér wàcc si ci kër gi nga xam ne ku ko xam-xam ne kërug ndigal la kërug jaamukatu yàlla kër goo xamante ni bi boroom lu masaa def mi ngi ko teg ci sunnas Moustapha sallallahu alayhi wa sallam ku gëmoon Serigne Touba te am yërmande nit ñi di Serigne Touba Cheikh Abdoul Khadir Mbacké bisam boobu moo jegewaat moo tax Serigne Cheikh mi nga xam ne mooy jëwriñu kër gi ànd ak ay rakam Cheikh Mahamadul Moustapha toog nii ñu delluwaat ci Serigne Touba Cheikh Mahamadul Mountakha laajaat ko ndigal nag jàppaat bis boobu mu war a doon fukki fan ak ñaar ci weeru août bis boobu nag moo tax ñu daje fii ak bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ak njabootuk Cheikh Abdoul Khadir gi njabootuk boppam nga di waa Mbusoobe ñu fas yéenee woote bis boobu nga xam ne bisum njëggal la ni ko Serigne Lamine Diop waxe Serigne Touba moo waxoon ne bisub Cheikh Abdoul Khadir sun borom moo dogal kiy tuddi aw turam na muy demee ba na muy delsee ku dajeeg moom ñu jéggal la te ku ne xam ne ne maam Thierno yaataloon na ay jéegoom ngir bëgg suñu borom jéggal ñëpp day mel ne ku gisoon maam Thierno ku gis kooka ka ko gisaat mën naa am ci njéggal googu bis boobu nag su dëgg malee réewum Sénégal wala Afrique wala àdduna ñëpp am tiitaange nan delluwaat te ka nga xam ne moo juboo woon ak boromam te lum ñaan yàlla def ko muy Cheikh Abdoul Khadir Mbacké moo tax danañ jox Cheikh Mouhamadul Mamoun Bousso imam mu ubbil Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir mi ngay wax ne mu nga xam ne mooy wax ci turu Serigne Cheikh su noppee ñu jox kaddu gi Serigne Moustapha ci boppam soo àggalee nag danañ jox kaddu gi Serigne Alhaaji Bousso mu wax ci turu Serigne Sidi mi nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu organisation bi su noppee ñu jox Serigne Mamour Diatara miy wax ci turu daayira yi woo ñëpp nag bis boobu nag lañ dëgmal mu war a doon la 12 août incha allahu rabbi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa mawlana muhammadin bi alihi wa sahabatihi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu noo ngi nuyu Cheikh Mouhamadul Moustapha mi toogal fi Serigne Cheikh Abdoul Khadir Serigne Cheikh Abdoul Khadir jëlee ndigal ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ci bis bii nga xam ne moom la ñuy defal ku tedd ku mag bi al imaamul akbar Cheikh Abdoul Khadir Mbacké radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaatihi amin ñoom nag inda zikri saalihiina tanzilul barakaat ñu mat a fàttaliku lañu ndax ñu jël ci ñoom ay jikko jël ci ñoom ay melo yeesalaat suñ biir ak suñ biti ci ñoom seenu defin ak seenu doxin bis bi nag Serigne Mouhamadul Moustapha nee na nañu ko defee waan daaw ni la ñu koy defee ren jàng alxuraan jàng xasida mbernde nee na loolu mooy li nga xam ne mooy lubbub màggal gi waaye nekk daal na nga xam ne ndigalul sëriñ bi moo dina ñëpp maasi jàng alxuraan ak xasida te sàkku njëggal googu nga xam ne moom la ëndaale te Cheikh Maam Thierno Birahim
Sëriñ Tuubaa wax ko ne ko gan googu yi yërmande ji mu àndaale ak njëgal gi booy dem ci moom di ko jox aw tur ba bi ngay dellu si waat bu na nga diibal say tànk ba ñu bari gis la ndax ku la gis ñu jégal ko kon nag njëgal googu yàlla noonu ci yàlla dugal ci biir kon nag Cheikh Mouhamadul Moustapha ci ndigalul sëriñ Cheikh nee na bis bi accident fukki fan ak ñaar ci mois de août lay doon tolloog ñetti fan itam xarit fukki fan yeeg ñaar daal lu mu ko fekk rek mooy doon bis bi ñetti fan tam xarit yooyu ci la feeñoon kon nag nañ ko bokk waajal te bokk jox lam yooyu lépp ci màggal ak wormaal. alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mboolem mbokki jullit yi di leen jot li kàddu ndigalul sëñ Seex ak ci kàddoom di leen bëgg a jot li kàddu yi ñuy bëgg a wax ci aw turam. kàddu yi nag bala ñu cee def dara ñu jiital nuyu alxalifatul aam li taifatil muridiya muy sëriñ Muntaxa ayyadahu llaahu wa nasarahu wa atamma muraadahu te ñu ànd ko moom yàlla na ko yàlla yàggal te àggale yéeneem. sëriñ Seex nee na dem na fa bi julli gi desee ñaari fan sàkku ji ndigal ci Seex Muhammadul Muntaxa ndax sëñee su fee yëngal lenn ndarek dangaa dem ba xam na mu ko bëggee mu wax la ko nga defe ko noonu. demal na fa boppam ba gis sëñ bi xamal ko ne ko daal na ngeen ko defe woon daaw na ngeen ko ne defe kon loolu mooy suñ ndigal kon yéen ñëpp ngeen xam ne nañ ko defe woon daaw moom lañ am ndigalul defe ko ni kon nag na ngeen ci farlu bu baax ci bernde yi farlu bu baax ci njàngum alxuraan mi nga xam ne ku ne xam ne borom ni mu ko ñore farlu bu baax ci lele aw ñam wi nga xam ne ku ko mënoon da nga ciy dëkk ba nga ko mënut nag forsatu boo xam ne am nga ko ci war ko caa def ak li ci yàlla digle ci wa yut'imuuna ta'aama alaa hubbihi miskiinan wa yatiiman wa asiira innama nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala shukuura innaa naxaafu min rabbinaa yawman abuusan qamtariira la leen ci dikkal mooy fa waqaahum llaahu sharra zaalikal yawmi wa laqaahum nadratan wa suruura kon nag lu mat a góorgóorlu la ithaam mënees na ci amee lu ne ñooñu bañ lelee la leen ci dikkal ci Sidina Aliyu moo ko doon def waaye ba mu leelee miskin ba leete jirim ba ñere asir ba luñ nar a dundee rek bu kenn ci ñëwee ñett ñoo ñëwee mu fab ko jox diñe yàlla daal koy fayee loolu daal ni wax ne leele ga rek fagal naa leen ci lori bis penc te seen bu bis penc yeen nëtëx moom la seen yaram bi def ak mbit seen lépp day naat kon nag wa jasaahum bimaa sabaru jannatan wa hariira te it dinaa leen ci fay àjjana ak mbubbi sooy yi nga xam ne moom la ñuy sol ci àjjana kon nag yàlla nu yàlla dimbali ithaam boobu ñu góorgóorlu ci bu baax màggal gi ñu defee ko ni ko sëñ bi bëggee rek ndax ñuy màggale dafa koo xam ne nitu yàlla la koo xam fexe woon na ba ëpp dundam dara neenu ci lépp dafa naat lépp da koo dundal ci yàlla ndax dund bu naat mooy dund boo jeexal ci yàlla dégg naa ci moom ba tàyyi mu ne mag du foyee diineem moo tax sa dara wërta neen nee na ndax mag kat du foyee diineem waaw kon nag loolu la doon jëfe waxtu wu ne am na lu muy defal yàlla te loola ca geree la ko tàmbalee ba niñ ko noppee gis waaw mus ci jënal dara ba ci ajjuma ji mujjee def rek naafile yi mu war a def mi ngi koy def musta tardé ci li muy defal yàlla dara léppam waxtu wu ne boo ne woon Amérique it xam nga ne heure bii sëñ bi mi ngi def nangam waaw bañ na ko ba heure bi muy tëju di jàng sax maa ngi sama liggéey la koy tudde waaw mihnatu la ko def mais nga xam ne moom
ñuy jaay di xëy mu ne ak kuy liggéey du yàqal kuy liggéey man maa ngi dem sama liggéey noonu la feesale woon ab dundam jeexal kon nag bu dundam accès jaadu na ci ñun ñu fàttalikoom danañu dimbali wahaasi sikra tuhaddu min al munasabati al azima allati la tajus an tamurra alayna doona an tatruka atharan fi tafkirina wa masaari hayatina dundub Sëñ Abdou Khadre ak màggalam wërta jaar rek te bayiwut ci ñun jeexit ci suñu jaarinu dund ak suñu xalaat ndax li anna siratahu saatiya tudakkiruna bil mahani annabila wa tuhayyi'u lana fursatan muwaatiya lil husuli ala taaxatin ruhiya tujaddidu hayatana wa tusahidu azimatana wa imanana wa taqawi iradatana ndax Sëñ Abdou Khadre aw doxaliinu ay jaar-jaari jëmmam dalay fàttali maanaa ya gën a kawe ci lislaam dalay waajalit nga am fursatu mooy ab nos ci wolof dalay waajal nga am ab nos boo xam ne dana dëppoog lu la mën a yóbbu ba sarselaat la sag roo ndax roo nii làmp yi di jeexe ñu di ko sarsewaat ak roo noonu lay def day jeex di sarsewaat léeg-léeg nga def lu neex yàlla mu yokk moo tax alxuraan neen li yasdaadu imaanan max imaanihim imaan day yokk Sëñ Tuubaa daana ko firee noonu imaan day yokk di wàññi ko boo jëmee ci yàlla rek sa taaxatu roox ya day yokk ndax roo moom war rooxu kaana nusuuhu wa nusuuhu min saalikal malaa'il aliyyil amjadi roo moom ku ne sag roo sosoom nga ak fa mu bàyyi ko ma nga jëlee ci malaa'ul axlaa moo tax jamono bu ne sa roo wa yahinu saaka li ardihi bi tasafulin waaye wahinu saa li samaihi bi tasahudi waxtu wu ne sa yaram wi moo lay xeer ci lu suufe ndax ci suuf la jógee waaye sa roo gi waxtu ne mi ngi ji ma buddi ku jëm kaw ngir nit kenn ku ne bëgg a dellu ci cosaan ba mu dëgëraat feesaat ci liimaan feesaat ci roy si ay jikkoom ndax boo ko royee rek roy nga sunna boo ko royee rek roy nga ndigali Sëñ Tuubaa yi nga xam ne moom la ñu indil te lépp di ndigali yàlla kon nag yàlla na nu ci yàlla dimbale bañ àgg ci ak jàmm te defe ko noonu ko sëñ bi diglee ñi ngi koy yëgal taalibe yi yëpp rek di ko yëgal njabootu Sëñ Tuubaa gépp di leen fàtte ndax sëñ Suta def ci bisam te yëglewuñ ko ndax daa faboon boppam boole ko kër yëpp boole ko jullit yëpp it itte ji waaye am bu jee ci geneen kër jàpp na ne ittee ma kon moo tax itte yi boppam faaw ñu yëgli ko rek loolu moo waral yëgli gi rek ne daanaka ko yëg ku ne kon nag li ci dalli moom mooy nag ku fi ñëw bu ñu àggee ci bis ba it ku ñëw ku ne na nga tolloon na nga sàmmonte al ijraatul wiqaayya yi al ijraatul wiqaayya ka lubsil kimaamaat na nga ko def wa nasaafati wa xaslil yadayni wa tabaaxu dil ijtimaa yi ñeent yooyu nañ fexe ba sàmmante moom wa maa ila zalika rek yooyu yëpp luñ ci mën nañ fexe bay sol li ñu war a sol te digle ko te sëñ bi digal ñu góorgóorlu ci defe ko ni ñu ko sëñ bi digalee ndax ay taalibe lañ rek yoo xam ne nam tasilu awamira sayxi wala nuxaalifuha incha allah kon nag yàlla nu yàlla boole dimbale. Sëriñ Sidi nee na mi ngi fàttali bés bi fàttali gi nag dafa mel ni su dul woon li alxuraan wax ne fa inna zikra tanfa'ul mu'minin kon du ko jar waaye nag alxuraan moo wax ne fàttali day jëriñ ab jullit kon nag moo tax ñuy fàttali rek waaye xam ne ne kenn fàttali woo ko Sëriñ Sidi nee na mboolem ñi seqal màggal gi kenn ku nekk fa nga ca daa taxawee la nga ca daa def mi ngi lay ci soñu lëkk fàttali mboolem ñu doon def ay ñam ñu doon def ay xéwal ñu doon jàng alxuraan ni ko sëñ bi waxe ñu doon jàng ay xasida ñëpp kenn ku la nga doon def nañ ko yokk te gën ko fonk te xam ne Sëñ Abdou Khadre mbiram kanam lay jëm waaye daa war jëm gannaaw kon mi ngi yëgal ñëpp ñu ngi ko daa yëgal rek di fàttali ñëpp ñu ngi ko daa fàttali ñëpp bés bi fukki fan ak ñaari ci weeru août incha allah buñ ci àggee képp koo xam ne ki it yaa ngi ñëw na nga sàmmonteeg ni ko sëñ bi waxe ndigali sëriñ bi te mooy li docteur yi santaane mooy na ngay takk sa masque na ngay raxasu ak sel ba set na ngay wattandiku itam da jaxasoo bu jege bi
loolu lépp sëñ bi nañ koy sàmmante loolu sëñ bi joxe ndigal ne docteur yi joxe ndigal nañ jëfandikoo ndigal loolu sëñ bi joxe ndigal nañ ko fonk baax a baax kon képp ku ñëwee daal na nga sàmmante ak ñeent yooyu ñu ngi ñaan ñi dikk ak jàmm dellu ak jàmm. dafa mel ni sëñ Moustapha wax ji daa matal sëkk lépp lu ñu mat a wax rek ci woote bi wax na ko ba mat sëkk kon ñu ngi séntu ñëpp rek di ñaan ñu dikk ak jàmm dellu ak jàmm te lépp lu ñu fas yàlla barkeb sëñ Tuubaa. di leen woo ci suñu di leen yëgal suñu bisu bopp nga xam ne amuñ lu may moom di leen fàttali di leen soññ ci taxawaay yi nga xam ne moom ngeen ci daa amee loolu nag ñu ngi koy def ci turu fédération bi nga xam ne moo ab lëkkale daayira Sëriñ Abdul Xaadir yëpp yi ci Ndakaaru te Sëriñ Seex Gumbale jiite leen ak mboolem yi nekk bitim réew muy Italie muy France muy Amérique ak Espagne yëpp ñu leen di soññ kenn ku ne taxawaay ba nga ci daan am sëriñ bi nee na nga yokk ko waaye bul ko wàññi kenn ku ne xam nga taxawaay yi nga ci daan am sa diggante ak sëriñ bi kon ñu ngi la ciy soññ daayira yi nekk biir réew mi itam ak yi nekk bitim réew ñu ngi leen di soññaat ci taxawaay yi nga xam daayira yi daan nañ ko am ci seen kër yi nga xam ne ci lañ nekk nañ ko taxawee ñu ngi leen di soññ itam ci taxawaay bi nga xam daan nañ ko am ci fédération bi ñoom ñëpp di soññu daayira yi ahlu tarbiya bi nga xam ne ñoo daa nekk ci kër gi daa ci taxawaay bu rafet sëriñ bi nee na mi ngi leen koy fàttali di soññ ak fu ñu mën a nekk di turandoo yi Cheikh Abdou Khadir yi itam ku ne xam na ni bis bi seen bisa ñoom itam nee na ñi ngi soññu mbooleem fu turandoo Cheikh Abdou Khadir nekk sa wajur tuddee woon la sëriñ Abdou Khadir taxawaay ba nga xam ne daa nga ko ci defal sa turandoo na nga ko ci defal ñi nga xam ne ay turandoo yu mag lañ itam taxawaay bi ñu daan taxaw ci bis bi itam daayira turandoo yi ñi ngi leen koy fàttali te xam ne lañ ci daan def dañ koy yokk waaye fa ñu ko yéene wàññi kon ñu ngi leen di yëgal sëti sëriñ Abdul Xaadir yi itam ñoom itam taxawaay yañ ci daan am ñu ngi leen koy fàttali te xam ne ñoom itam seen taxawaay yi dafa yokk waaye dara wàññiku yi mboolem daayira yi daal ñu ngi leen di soññu ci ndigal yi nga xam ne sëriñ bi jox nañu ko muy yeesalaat kër gi bala ñu àgg ci màggal ga tàmbali nañ ko bëgg nañoo bala ñu àgg ci màggal ga ñu jébal sëriñ bi ceeb yi le 6 incha allah le 6 boobu nag ñu ngi woo taalibe bi yëpp muy ajjuma di le 6 août ñu daje ci kër gi bale ko raxas ko jébal sëriñ bi ceeb yi ñu bala ñu àgg ci bis ba asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. jërëjëf bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo jot a dégg kàddu yi bàyyi ko ci Cheikh Mahamadul Moustapha mu mel ne képp koo xamante ne bii maroon nga ay xiiwal a ngi dëgmal muy bisu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke bis la boo xam ne lépp loo xam ne ab jullit fas na ko ca su ñëwee Touba jàkkaarloog Serigne Cheikh jàkkaarloog njabootu Cheikh Abdoul Khadir gi sun borom dana ko defal loola la ko waral mooy Cheikh Abdoul Khadir daa juboo woon ak boromam musta yàq am xëyam musta yàq am ngontam ci diggam ak boromam ba sun borom jubale ko ak boppam képp ku mas a jàq ñëw nga ci Cheikh Abdoul Khadir mu fajal la njàqare loolee kon nag bis baa ngi noonu le 12 août lay doon incha allahu rabbi sëriñ bi nag di ci séntu ñëpp fu ab taalibe mën a ne ci biir réew mi wala bitim réew na nga xam ne bisul Cheikh Abdoul Khadir ñëwal te def li nga xamante ne bi moom la sëriñ bi santaane mooy takk ay masque laal sel ñëw siyaare sab sëriñ ndax ku ne xam ne ne siyaare ab sëriñ dañ cee dolli ko waaye kenn du ca wàññi ko Touba it day dindi njàqare ku dugg Touba sa njàqare dañ kon ñi ngi séntu ñëpp kuy fi teew Touba siyaare njabootu Cheikh Abdoul Khadir ñoo ngi ñaan booy génn lépp luy njàqare ci àdduna bi yàlla na la ko suñu borom teggil ci daraje Cheikh Abdoul Khadir luy xiiwal yàlla na ko teg sa loxo wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. sëñ Tuubaa moo dañ fa daa yëmul fenn. sëñ Tuubaa moo dañ fa daa yëmul fenn.